ba pare Macky Sall il a occupé pas mal de postes au Sénégal ay ministère de l'intérieur fu nekk jaar na fa quoi dafa xam Sénégal ba pare xam sénégalais léegi avant muy falu dafa def ci boppam bi ne chaque sénégalais a un prix su ma ñëwee sénégalais bu nekk dinaa la jéem a jënd pour yow nga noppi doo ma sonal nga may ma jàmm te fu ma ko mën a jaaree mooy ci presse bi mooy mooy le quatrième pouvoir mooy ci ñi nga xamante ni ay politiciens lañ di incarner des bonnes valeurs ñooñu damay ñëw dévaloriser leen gis nañ fi ñoo xam ne fii lañ nekkoon di kaas di wax xam nga di xeexal Sénégal mais jënd na leen jaxase leen ak sénégalais yi tekkeetuñ dara sénégalais yi gëmatuñ leen xool Mamadou Sy Tounkara bu nekkoon fële na le 2S Tounkara ñëpp ko bëggoon fan ko man mii tey sama grand la woon dama doon jokkoo ak moom mas na ma invité sax ci émission am bi xam nga ñu amoon de très bonnes relations ma bëgg ko respecté ko lool ndax patriotisme am ndax ni mu doon défendre Sénégal di défendre les intérêts du Sénégal di incarner les bonnes valeurs ma bëgg ko ci loolu Macky Sall xam ne kii waxkatu dëgg la mu récupérer ko kooku noppi ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñu dem transhumé ji ci moom ñëpp xool leen ay Malick Noël Seck yeneen koy fàttaliku tam nekkoon PS Malick Noël Seck comme taxawaay bi Barthélémy Diaz am nii moom la amoon Macky Sall ñëw fexe ba jënd ñoo ñëpp décrédibiliser ñëpp am ay journalistes yoo xam ne fekk na leen ci benn organe de presse sax boo xam ne waa ji xaritam la waa ji gaañinam la woykat boobu noonu mu jëlee fa ñooñu jël dem ubbil leen rajo ak télé ubbil leen groupe de presse ñëpp xam nañ ne groupe de presse boobu moom xaalisam dugg na ci parce que ñooñu TFM sax leen tane ak RFM parce que TFM ak RFM sax loo leen sikk am na benn équilibre bu fa nekk parce que am na ay journalistes yoo xam ne c'est des journalistes indépendants léegi-léegi ñu dal ci kaw nguur gi léeg-léeg ñu organiser des débats yoo xam ne xam nga débat contradictoire lay nekk da ngay gis koo xam ne day ànd ak nguur gi kii ànd ak opposition bi mu xaw a tàng tuuti quoi xam nga mais télé boobu may wax te waaju xees jooju génnoon journaliste bu xees boobu génnoon di dal ci ñoom Clédor ak Assane Diouf mais ñooñu amuñ sax bayre parce que ñëpp xam nañ leen ñëpp xam nañ leen la waa ji la ñuy liggéeyal xam nga fu mu nekk nii ñun journaliste yi ñu dese as néew mooy Pape Alé Niang Pape Djibril Fall nekk un jeune boo xam ne TFM sax la nekk moom voilà jeune bu engagé nga xam ne tey mu ngi toll ci digg ndawam wóor na ma ne gars yi ñu ngi doon def le tout pour récupérer ko parce que gars yi ku baax la ñuy bañ ak waxkatu dëgg képp ku baax wala ngay wax dëgg dinañ fexe ba récupérer la jox la xaalis jaxase la ak sénégalais yi décrédibiliser la dootoo tekkeeti dara ci Sénégal wóor na ma ne def nañ ay pexe pour jéem koo xëcc mu bañ parce que dafa am avenir boo xam ne daf koy sàmm parce que il est jeune xam nga Ahmed Aïdara bañkat la ñoom Mansour Diop macha allah ay bañkat lañ ak Babacar Touré Kewelo ñun journalistes yooyu lañ fi dese ak ñan ak waa Walfadjri ñoom Moustapha Diop Walfadjri moom macha allah ñoom fu ñu nekkoon ñu ngi fa ba léegi ay waxkatu dëgg lañ parce que ligne éditoriale bi nga xam ne moom la Sidi Lamine tegoon ñoom moom lañ nekk ba léegi dañ ko respecté quoi mooy télé boo xam ne wala rajo boo xam ne moom daal peuple bi lay liggéeyal quoi c'est l'avocat du peuple quoi voilà donc ak kanati sax ak ñoom grand kii grand boobu noonu sëñ Saliou Guèye foog naa sax temps yi mu ngi groupe des médias parce que dinaa ko fay gis lu bëri ay ñoom Momar Diong xam nga ñooñu c'est des journalistes de valeur xam nga ñooñu tey mënoon nañoo dem mais dañoo préférer garder seen dignité ak seen ngor toog féetee ci côté peuple bi parce que peuple bi dañoo sonn peuple bi ñoom dañ leen a appauvrir di leen xiifal di leen sonal xam nga mais yow nga dem di ranger wu ci ñi nga xam ne nekkuñ ci dëgg ànd ak benn groupe association de malfaiteurs boo xam ne chaque jour ñu ngi toroxal peuple bi mais loolu ku am ngor ak ku bëgg sa réew du ko def ku am ay vir te loolu yëpp pour xaalis la mooy lan xaalis chaque jour nga gis nit ku dee bàyyi fi ay milliards chaque jour nga gis nit ku dee bàyyi fi ay immeuble te dee moom à chaque fois mën na ñëw xul innal mawta allazi tafiruna minhu fa innahu mulaqikum loolu la yàlla wax dee bi chaque jour day dajeeg ñun mën na dajeeg ñun ci mbedd mi mën nga dajeeg oto mu mbëkk la mën nga dugg oto accidenté mën nga dugg avion mu daanu mën nga tëdd am malaise corona bi ñëwati corona baa ngi nii ay kilifa rek la fiy yóbbu moo tax gars yi des fois damay wax ne est-ce que ñii ay nit lañ quoi duñ sax xalaat xoolal Soumaïla Cissé nga xam ne nekkoon na président commission UEMOA Soumaïla Cissé bi mu demee ba sës ci nguur gi ndeysaan ba war a nekk président ci la ko corona bi yóbbee benn virus bu ndaw quoi ñëw yóbbu ko quoi te pourtant am na xaalis fonctionnaire international la woon te xëccoo nguur ba jege ko ba favorable laa la wax nii
ba nga xam ne tey bu doon dund ni élection bu amee Mali moom moo gën a favorable pour nekk président yàlla jël ko jaarale woo ko ci diabète jaarale ko ci insuffisance rénale jaarale woo ko ci leneen lu dul xola benn virus moo ñëw dugg ko rek mu dem yoonam quoi. moo tax su ma gisee sénégalais di jaay seen ngor Macky Sall di jënd ay nit ah wala muy utiliser ay nit ñuy dal ci kaw nit ñi di jaay doole di saaga nit ñi di toroxal nit ñi ñii ñu leen di jënd di leen corrompre ñu koy nangu ay juges yoo xam ne dañ leen di jox xaalis jox leen ay privilèges ñuy atte nit ñi atte bi Macky Sall bëgg pour ñuy jàpp nit ñi di leen tëj ay kaso ak politiciens yi transhumé di jaay seen ngor démb ñu nekkoon fi di xas Macky Sall tey ñu nekkaat di ko tagg lu ñu lekkoon yëpp ñu wëcc ko ah man après affaire bi daf may jaaxal dama naan est-ce que ñii ñu ngi xalaat seen njaboot est-ce que ñu ngi xalaat ëllëg am na ay politiciens yu fi génn àdduna mais seen dëj na ma yàlla baal man sax su ma dee woon léegi nii maa leen di ëppale nit wallahi nit ñi dañ leen a fàtte sax kenn du leen tudd gis nañ fi ay politiciens yu mag yoo xam ne génn nañ àdduna jamono yi matul sax 2 ans jarul may tudd tur mais kenn du leen tudd nga gis tey benn Thione Seck bu génn àdduna mu fees dell xam nga moo tax gis nga peuple bi li nga leen wan rek noonu lañ lay jàppee quoi soo leen wanee ne yow jaam nga ñu jàppee la jaam boo leen wanee da ngaa gore ñoom ñu gën laa gore sénégalais noonu la mel kon moo tax war nañu xoolaat suñu bopp sànq maa ngi woon ci journalistes yi nga xamante ni ils sont corrompus yéen a ngi dégg tey waaju xees jooju noonu Mamadou Ibra Kane tey moom mu ngi waroon def tey rôle lu Pape Alé Niang nga xamante ni tey ñàkk na postam 2S ndax pression yu mettre El Hadj Ndiaye pour mu dàq ko El Hadj Ndiaye copain Macky Sall la ñëpp xam nañ ko El Hadj Ndiaye moom Macky Sall rek la gëm def pression ci kaw El Hadj Ndiaye mu dàq Pape Alé Niang 2S demoon na Sen TV après mais xaw ma lu ko fa jëlee nag jógee na fa mujj gi sax dafa mujj créer propre télé en ligne muy Dakar Matin te nit ñaa ngi koy déglu foofu te war na gëm naa ne war na fa mën a gagner vie am te pourtant moom it bu nangu woon gars yi dañ koy jënd di ko jox xaalis di ko def loo sale boulot mais dafa bañ il préfère être du côté du peuple loolu rek moo wóor nekk ci côté peuple bi loolu moo wóor Mamadou Ibra Kane nag ak ñeneen ñu mu àndal ñi nga xam ne bon gëmuñ dara ñooñ taxawaay bi Pape Alé Niang am tey di défendre le Sénégalais lambda di défendre le peuple di def ay investigation ci suñ ay ressources naturelles di ñuy informer di ñuy édifier ñun journaliste yooyu la ñu bëgg journaliste boo xam da ngay nekk patriote nekk un vrai journaliste nga xam ne yow kenn du la mën a jënd doo féete ci ay fen mais ci dëgg ngay féete journaliste yooyu la ñu bëgg ñu bëri nag dinañ wax ne waaw instant bi lu Sonko faloogul wala li ngeen contre Macky Sall moo tax ku contre Macky Sall da ngeen koy tagg bu subaa ngeen saaga ko mais ñun duñ doxee noonu de man Ousmane Sonko laa àndal mais tey Ousmane Sonko bu nekkoon président bu déconné damay toog nii fi ma toog nii man kenn moom ma kenn jëndu ma fi ma toog nii laay toog di ko wax dëgg man bokkuma ak ay nit ñu ñuy jënd wala ngay ànd ak Macky Sall lu Macky Sall def nga ne baax na lu bu rayee nit sax nga ne bëgg naa d'accord naa non man du ma ànd ak nit ci noonu man damay ànd ak nit ci dëgg ak ragal yàlla wa taawanu ala al birri wa taqwa wala taawanu ala al ismi wal udwan loolu la yàlla wax ñun duñ wax kenn ne ko yàllaa ngi lay nuyu te gisuñu yàlla donc Mamadou Ibra Kane dañ doon séntu mu mel noonu moo ko Alassane Samba Diop ak ñeneen ñu mu àndal mais gis nga tey sénégalais yi sax dañ leen a jéppi ba tey seen télé bi ak seen rajo bi nu mu waroon doxee sax doxewu ko non yéene nañ leen ko nag suñu ay grand yu baax lañ vraiment yéene nañ leen ko mais nag gis nga peuple bi da nga koy nekkal mu nekkal la yàlla sax da nga koy nekkal mu nekkal la man kaana lillahi kaana laahu lahu ku nekkal yàlla nekkal mais nag mënoo dem di lëkkaloog nguur gi ñuy jël xaalis su sénégalais yi deniers publics bi di la ko jox nga ciy bénéficier wu yaag sa njaboot ah ba pare peuple bi di ñëw di ànd ak yow xanaa peuple boobu kon peuple bu ñàkk fayda lañ ñun suñ xaalis nit dina ko jël di ko séddoog ay nit di ci ger ay nit suñ caisse noire nga xam ne kenn contrôlé ko 8 milliards kenn contrôlé wu la ko mu ciy def lu ko neex ay fonds politique ah ak ay détournement yu ñuy def si seen marché yeeg ay marché gré à gré ah yooyu yëpp ñuy def di ci gagner des milliards c'est des milliards nga xam ne c'est l'argent du contribuable sénégalais impôt wu sénégalais yi la TVA wu sénégalais yi la ngay dem di ko séddoog ay nit ba pare peuple bi di dem di jox ñooñu bopp peuple bu nag dem di jox ñooñu bopp yow ku ñàkk fayda nga moo tax nag ñi nga xam ne dañoo dem féeteeg waa ji di saaga nit ñi di xas nit ñi ndax waa ji mais ñooñu kenn du leen seetaan kenn du leen faale des fois da nga leen di gis ñuy def direct ci Facebook bi mais ay 10 personnes ngay gis ñu leen di seetaan da nga leen di yërëm te rajo bi bu ñu ko ubbee ak télé bi seen groupe de presse bi bon war na def 2 ans mais doxul ni mu waroon doxee sax doxewu ko xam naa bu ñu amee publicité sax nguur gi ñoo leen di jox publicité ak yooyu ànd ak peuple bi moo wóor gis nañ ko mu génn def benn chronique am
di wax ne daal Assane Diouf ak Clédor Sène dañoo waroon a tuub ba pare xalifa bi war leen a recevoir léegi entourage xalifa bi lan moo tax ñuy nangu di accorder audience Clédor Sène ak Assane Diouf di leen stigmatiser te pour man fii kenn gënu fi kenn ah yàlla lu mu wax inna akramakum indallahi atqaakum Assane Diouf lan lañ ko mën a reprocher man ànduma ci saaga Assane Diouf yi saaga lañ koy reprocher mais saaga mooy lan saaga sénégalais yu bëri ñoo koy def dafa am ñoo xam dañuy saaga publiquement am na ñoo xam ne duñ si suuf la ñuy saaga ku saaga wut ci kaw yaa ngi saaga ci suuf kër goo dem di nga fekk sax paaba di bu meree saaga doomam yi ndey wala saaga jabar ji bu meree léeg-léeg mu saaga doom yi ndey loolu gis nañ ko ci ay kër yu bëri damay nangam sa ndey am na ñu bëri ñoo xam ne bu ñu nekkee xale di ànd dañuy saagante ndey ah moom kilifa gi sax kilifa gu mag gi président bi sax dégg naa day toog di saaga ay ndey dégg naa ko ci ñu ko jege xam nga kon Assane Diouf pour man donte saaga baaxul saaga publiquement toog ci réseaux sociaux yi di saaga ñun rafetlu wuñ ko mais nag taxul ñu ne Assane Diouf dafa bon Assane Diouf bonul ku baax la c'est un digne fils du Sénégal bëgg Sénégal nekk États-Unis di ñafe ah am lu ko naqari ci réewam ku nekk ak ni ngay meree am na ñoo xam ne bu ñu meree dañuy saaga ndey dañuy saaga xam nga ñun ñii ñëpp loolu daf ñuy dal des fois ñu mer dagg xam nga mais man des fois mën nañ contrôler suñ bopp ba bu ñu nekkee ci réseaux sociaux xëy na duñ saaga voilà parce que ñi seetaan ñoo tax mais fii sénégalais boo gis des fois bu meree day dagg ay saaga teg kon mënuñoo wax ne Assane Diouf xalifa bi waru ko recevoir parce que saagakat la non xalifa bi il a besoin des gens yoo xam ne dañ leen di wax ne dañoo bon sax mu récupérer waat leen baaxal leen xalifa bi loolu mooy rôlam mais xalifa bi rôlam du ay beddi ay nit rôlam mooy mu gis nit koo xam ne jaarul ci yoon nekkul ci yoon mu ubbil la buntu wax ak yow pour nga baax mais sëñ Touba loolu moo nekkoon rôlam yeneen sëriñ ñu nekkoon foofu yow loolu moo nekkoon sa rôle kon sëñ Mountakha rôlam mooy du gis benn doomi sénégalais nit ñi di wax ne kii dafa bon wala kii saagakat la même kuy drogué wu sax sëñ Mountakha war na la recevoir waxtaan ak yow laaj la na la lu tax ngay def lii est-ce que lii waroo ko mën a bàyyi waar la wax ak yow tegaat la ci yoon mais sëriñ noonu la war a mel nit ku baax sax noonu la war a mel man mii tey man du ma wax nit dafa bon parce que day tox wala day naan sàngara wala day drogué wu man sooy drogué wu sax man bëgg naa nga fréquente ma boo ñëwee ma jéem a dindi loolu ci yow su fekkee da ngay agressé wala da ngay def lu bon ah wala ngay jaay sa bopp noo manti mel wala ñu ne jigéen bu bon nga ah bëgg naa man ma récupérer la jéem a soppi sa jikko jooju noonu ba nga melaat ni nga meloon su ko defee sax man dinaa ci am tuyaaba ñu ne ah kii kat as moo tax mu mel nii wala Abdoulaye moo tax mu mel nii wala Moussa moo tax mu mel nii mais loolu c'est très important te xalifa yi loolu mooy seen rôle xalifa yi rôle boobu la ñu war a jouer mais xalifa bi warul toog naan waaw man du ma recevoir ki ñëpp ay njabootam lañ Macky Sall moo fiy toog di def loolu de moo fiy toog di jël ay nit parce que bokkuñ ci APR wala bokkuñ ci Benno Bokk Yaakaar wala bokkul ci ñu ko faral wala bokkuñ ci ñu mën a corrompre di leen beddi di def répression ci seen kaw di leen persécuter Macky Sall mooy def loolu te loolu du rôle am gis nga xalifa bi li muy def nii rôle bi muy joué nii rôle boobu Macky Sall daf ko waroon a joué moom parce que c'est le président de tous les Sénégalais dafa war a tëddee njaaxaan naay loolu moo nekk rôle am Macky Sall mais Macky Sall mooy jël ay propre doomam di leen jiiñ terroriste ay doomi Sénégal mu leen di jiiñ terroriste donte dañuy juum grand Ousmane Tounkara suñ grand la dafa juum dafa def erreur ci li wax yi mu doon wax menaces yeeg yooyu noonu parce que yonent bi moo wax ne unzur axaaka zaliman aw musliman dimbaleel sa mbokk bu tooñee ak buñ ko tooñee yëpp waaye nag Macky Sall dafa war a nekk koo xamante ni dafa war a indulgent c'est le président de la République dafa war a tëddee njaaxaan naay parce que yàlla wax na ci alxuraan innama amwaalukum wa awlaadukum fitna mais loolu dafa leer alal ak njaboot fitna la te yow nag boo njabootee Sénégal yëpp sa doom yi buñ jalgatee da ngay fexe noo leen tegaatee ci yoon religieusement ah borom kër nekkul na sa doom heure bu déconné rek da ngay tëb rek génne ko kër gi dafa bon dafa nangam dama ko lii dama koy laa mais da nga koy jéem a récupérer xam ne nit la yow mi baax lan nga def yàlla ba yàlla baaxal la mais Macky Sall rek mooy le seul président buy jiiñ ay doom yi dëkkam terroriste xam nga bu ñu porté woon plainte Ousmane Tounkara ne Ousmane Tounkara dafa def menace de mort xam nga à notre rencontre mais sax mu xaw a tane quoi ne Ousmane Tounkara kat dafa menacé président bi consulat bi ñoo ko porté plainte loolu sax mu tane te sax man pour man président dëgg bu am jot dëgg mooy toog di déglu ay ku lay menacé ku lay saaga man pour man su ma nekkoon président
sama doomu réew bu ma saagaa dama naan du ma ko sax déglu parce que man maa njaboote ñëpp te 16 millions de sénégalais ñoom ñoo ma tànn ne yow lañ jiital ba pare yow nga ne doo muñ saaga doo muñ ko la menacé de mort donte cautionné wuñ saaga cautionné wuñ menace de mort waaye Ousmane Tounkara bu demee ba wax Macky Sall na ko dinaa la rey moom war na xam ne moom mënu kaa rey bu waxee Antoine Diome dinaa la rey mënul rey Antoine Diome dafay xam ne kii dafa nekk patriote bu bëgg réewam li nekk ci réew ma neexu ko mu wax ba mu mer xam nga nit boo meree mën nga wax lu ëpp jarul sax déglu am nga ay priorité yu lay xaar Sénégal maanaam ñun président bi ñuy fal dafa war a am dafa am ay priorités yu koy xaar yu bëri avec tous les problèmes qui prévaut au Sénégal président bu cuune ak bu incompétence ak président bu rancunier rek mooy toog di lijjanti ay Ousmane Tounkara ak ma nga États-Unis daf maa menacé Assane Diouf saaga na ma dinaa fexe ba indi ko mais loolu ku am président bu mënta muñ bu mënta jéggale mënta jëlale mais kooku boo ko joxee réew mais comme Macky Sall nu muy doxalee nii rek la mën a doxalee moo tax mu jàpp nit ñi di tëj kaso di toroxal ay nit mais pour nga fal nit il faut nga fal nit koo xam ne ku mën a muñ la mais yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu nekk daj na ko ay nit toroxal nañ ko mu jéggal leen yonent yàlla Yusufa ay frère am jël nañ ko dugal ko fii xayaabatil jubbi ci benn gént bu mu géntoon rek frère am yi fiir ci yaa abati inni raaytu ahada ashara kawkaba wa shamsa wal xamar raaytuhum li sajidin wax ko papaam damaa gént weer bi ak fukki bidéew ak ci weer beeg jant bi ak fukki bidéew ak benn di ma sujjootal papaam na ko laa tasruq ruyaaka ala ixwatika fa yakidunaka kayda ñooñu jël ko dugal ko ci teen mu dem Égypte falu fa buur ak jafe-jafe yu mu fa daj yëpp jaar-jaaram ak Zuleyxa bi mu ko jiñee nekk daf ko doon violé gi yooyu yëpp lu ci mujj am wa daxala maahu sijina fatayaan mu dem ñu emprisonné ko moog yeneen xale buur ba gént oo ko mujj gi mu firi ko gént gi après histoire bu gudd la doo ko mën a nettali fii Yusufa dem ba nekk fa buur frère am yi ko dugaloon ci teen bi ñoo jógee ko Palestine mooy Israël ñëw fekk ko ci Égypte mu sol couronne bi ñu ne ko yaa ayyuhal aziz massanaa wa ahlana dur dañoo xiif dimbale ñu dem ba retrouvaille am a innaka la anta yusuf xaala ana yusuf wa haza aqi qad manna allah alayna innahu man yattaqi wa yasbir wa inna allaha la yadiu ajra al muhsinin yooyu yëpp am ci la tasriba alaykum al yawm amul dara lu ma leen di toppee tey yooyu yëpp mu wax ko fa jéggal leen ku la bëgg a rey nga jéggal ko nga mais wax dëgg yàlla nit ku baax nga gis ko ci Nelson Mandela gis ko ci Ablaye Wade gis ko ci ñeneen ak ñeneen mais Macky Sall ñëw toog ne moom du jéggale du jëlale boo de ko ne day dal sa kaw jaay la doole mais rapatrier Assane Diouf mu ñëw Sénégal ban njëriñ la lay amal Macky Sall rapatrier Ousmane Tounkara mu ñëw Sénégal qu'est-ce que ça sert ban njëriñ lay amal la amal Macky Sall tey il est censé protéger ses enfants mooy doomi dëkkam moom moo waroon a protéger Ousmane Tounkara moo waroon protéger Assane Diouf moo waroon a gis Ousmane Tounkara déconné mu tegaat ko ci yoon xam nga jëlale léegi nag rôle boobu noonu sëñ Mountakha mi nga xamante ni xalifatullah fil ard la représentant de Dieu la mais moom manul def leneen lu dul loolu comme Macky Sall defut loolu te sëñ Mountakha man ko def yeneen xulafaa yi nekk foofu Serigne Mahi Ibrahim Niass Serigne Mbaye Sy Mansour ñoom ñëpp loolu mooy seen cër nekk ay sentinelle nekk ay régulateurs sociaux nekk ñoo xam dañuy gis ay nit ñoo xam dañu jàggati yoon ñu oowaat leen récupérer leen tegaat leen ci yoon defar leen mais boobu bu Mamadou Ibra Kane toogee naan ay lan moo tax sëñ Mountakha di recevoir ay Clédor Sène parce que xam naa lu mu bëgg a wax mooy Clédor Sène tuddoon nañ ko ci ay dossier maître Babacar Sèye bi mooy assassinat voilà Assane Diouf lu mu nekk insulteur public mais tey nit même bu rayee nit sax mais warul tax mu nekk koo xamante ni kenn du ko booleeti ci société bi dañ koy beddi wala dara pour man ak loo mën ti def lu mu garaaw justice tranché na atte na libre nga ñëw nga jël benn position di def liggéey bu am solo Clédor Sène liggéey bu am solo lay def parce que mu ngi édifier sénégalais yi ci suñu ressource minière daf ko jàng gëstu ko te lépp lu mu la ci wax lu leer nañ gis nga lu mu wax ci gazu Gadiaga li muy wax ci zircon bi pétrole bi li muy wax ci fer de Falémé li muy wax ci or bu nekk Kédougou li muy wax ci phosphate bi yooyu yëpp mu ngi ci édifier dañu ci wax ay wax yoo xam dañ ciy teg suñu bët mu leer nañ
kon kooku liggéey bu muy def moo gën liggéey bi Mamadou Ibra Kane di def. Mamadou Ibra Kane deful dara làkk tubaab yu neex la fi nekkee ay rouler ay air ñu ne Mamadou dafa dégg tubaab complexe yooyu ban sens la am ñun gëmuñ tubaab yi ñun suñ bopp lañ gëm quoi ñun on peut se développer avec notre propre langue quoi ñun te et puis dégg tubaab tu taxul nit ki am xam-xam ah langue ak xam-xam ça n'a rien à voir Chine boo demee chinois la ñuy làkk te ñoo ëpp français xam-xam boo demee Amérique la ñuy làkk anglais bi sax mooy la langue la plus parlée au monde mais ñun Sénégal dañoo am benn complexe ci France daf ñu coloniser c'est le pays colonisateur léegi nag bàyyi ñu benn complexe boo xamante ni bu nit di waxee français juum sax ñu saboote la yow déggoo tubaab wala ñu ne la yow xamoo dara déggoo sax français loolu sax dañ ciy xas nit déggoo français yow xamoo dara bu nit jàngee alxuraan sax dañ koy xeeb tey jii bu ñu déggee nit di wax ay aay sax ñu naan waaye kii dafa mën a waaraate waaye dafa soof jàngkati daara yi ñoom dañ leen stigmatiser teg leen fële kenn du leen boole ci dara man dem naa Égypte ay yoon Égypte da ngay dem gis ay boy étudiants yoo xam ne sénégalais dañuy def droit di jàng foofu noonu droit te pourtant boo demee Égypte tey seen magistrat yi ak seen avocat yeeg seen ñi nga xam ne droit la ñuy def ñëpp mais ci langue arabe lañ koy jàng bi luxatil arabia mais benn xam-xam la rek benn xam-xam la langue bi rek mooy différence léegi lan moo tax ñooñu bu ñu ñëwee jugee koo Égypte ñëw Sénégal mais duñ mën a exercer foofu duñ mën a jàng bu ñu ñëwee ñu leen di ooyee oustaz te am na suñu spécialisé wu ci droit ñi nekk ay ingénieur ah génie civil ah mais dara parce que loolu complexe la dégg français constitution bi dañ see def ne ku déggul français doo nekk président il faut nga mën ko bind ba pare mën ko lire ñun dañoo soxlawaat indépendance totale quoi souveraineté voilà ci côté yëpp nag sur tous les plans ñun dañoo soxla souveraineté quoi te complexe bi dafa des ci ñu bëri moo tax Mamadou Ibra Kane génn di articuler ay tubaab voilà xaw ma leen un khalife respecté et respectable qui ose donner de l'audience à Assane Diouf et Clédor Sène xaw ma lan voilà di rouler quoi di stigmatiser ay nit quoi wane nañ Assane Diouf ak Clédor Sène ñooñu dañ leen a war a beddi ci société bi ñoom mel ni ñooñu bokkuñ ci société te ñoom li ñuy defal Sénégal moom defalu ko Sénégal moom lu mu defal Sénégal moom il n'est pas journaliste d'investigateur il n'est pas un journaliste d'investigation xam nga Pape Alé lañ fi gis muy def loolu noonu ak ñeneen ñu ma tuddoon sànq ñoom Babacar Touré Kewelo gis nañ fi ay analystes politiques yoo xam ne c'est des journalistes ay ñoom sëñ Saliou Gueye waxoon naa ko sax grand Momar Diongo ay ñoom Assane Samb grand Assane Samb ak ñoom Moustapha Diop Walfadjri ak ñeneen ñoo xam ne bëri nañ Pape Djibril Fall xam nga ay journalistes yoo xamante ni dañuy def ay analyses yu pertinentes ba pare fu dëgg ji féetee dañ koy wax ba pare faral askan wi parce que askan wi moo jar a faral parce que askan wi fi Macky Sall toog askan wi ñoo ko fa teg kon askan wi ñoom ñoo jar a faral seul le peuple est souverain loolu dañ ko war a xam def ko suñ bopp yi loolu la donc man du may stigmatiser benn nit du ma wax ne benn nit dafa bon wala dara defe naa ne Mamadou Ibra Kane bu bëggee nekk di def ay analyse di dal ñoom kii nu mu tuddati Assane Diouf ak Clédor Sène xam nga moom am na ñeneen ñum gis ñuy def pire mu mënoon a def chronique ci ñoom dal leen te dalu leen mais lu tax du def chronique dal Macky Sall te Macky Sall mu ngi fi di tooñ nit ñi Macky Sall tooñ nga fi Ousmane Sonko récemment nekk ci gannaaw benn dossier boo xam ne dossier viol la ay feni neen viol amu fa utiliser benn doomi jàmbur boo xam ne elle est vulnérable et pauvre Adji Sarr ñu jël ko jaxase ko ak sénégalais yëpp ba Adji Sarr fu mu nekk nii elle est maudite benn sénégalais accepté tu ko man tey su ma gisoon benn xale bu jigéen bu tudd Adji Sarr sax boo moytul ma daw damay tiit sama fi du naan tëf te loolu président bi nga xamante ni tey moom moo jiite réew mi moo ko def te loolu c'est de la haute trahison moom ñi mu àndal mu yëg ko ba pare bëgg a prox ndollu foofu noonu donte mën naa nekk koo xam ne moo ko initié sax xam nga am na ñoo xam ne ñoo ko initié pour lui faire plaisir pour jéem a éliminer Ousmane Sonko parce que moom loolu la bëgg parce que gis nañ ko moom muy éliminer ay nit ñi nga àndal suñ gisee ngay éliminer ay nit kañ ñoom dañuy ñëw ne comme président yow mii comme éliminer nga Khalifa Sall ak Karim Wade ak ñeneen ñoo xam ne éliminer nga leen ci parrainage bi léegi Ousmane Sonko ngi nii am nañ occasion pour nga éliminer ko bu bëgg a tooñ Ousmane Sonko jaay ko doole sëriñ si ñaan ko mu jàpp ne mën na forcer naan Ousmane Sonko du dara candidat réseaux sociaux yi la mais dinaa leen wan ne leen duñ tus dinaa ko jàpp tëj ko ci kaso bi te du mujj fen jàpp na sénégalais duñ génn sénégalais yëpp génn jaxase dëkk bi yëngal town bi mu daw res tooñam yooyu lu tax doo ko wax Mamadou Ibra Kane del wax tooñam yooyu
su fekkee yow dëgg rek ngay wax Macky Sall moom di tooñ ak haute trahison bi mu def ñu dénk ko réew mu bàyyi ay nit di def ay détournement mu ne moom moo ci teg kuddam mais loolu c'est de la haute trahison deal bu ñu teg Ousmane Sonko c'est de la haute trahison tooñ bu ñu tooñ Ousmane Sonko ba muy dem di uji juge du 8e cabinet Mamadou Seck ñu koj ko ci yoon bi créé fa benn tension nga gis préfet bi mu yore téléphone am di wax ak le ministre de l'intérieur Antoine Diome di wax ak le procureur pour ñu fexe coller Ousmane Sonko ay motifs wan ko ne ko yow da nga def trouble à l'ordre public participation à une manifestation non autorisée mais loolu c'était flagrant ñëpp di ko gis loolu moo incité sénégalais yi ñu jóg di leen a agité ñëpp jóg jaxase town bi parce que am na yoo xam ne bu la ko nit na lay teg mais yow xeex rek nga mën a def ak moom muus boo tëjoog moom ci benn néeg tey di ko bundu xataal di ko torturer mais day jékki-jékki rek attaqué la te xoolal muus nu mu tuutee loolu moo ñu dal lu tax waxoo ko mais ñiy détourner xaalis di sàcc ak Seydina Fall mi ànd ak Macky Sall def détournement def kii trafiquant de faux billets nekk un trafiquant de faux billets autant pour moi def trafic de faux billets des milliards nekk un vrai délinquant économique un délinquant financier ñu jël ko tëj ko kaso 6 mois génnee ko lu tax waxoo ci lu tax dooy wax ci transhumance yi bon yi nga xam ne fii la ñuy nekk gëmloo sénégalais yi ne dafa xonq ba mu neex leen ñu ne dafa weex lu tax waxoo ci ñooñu lu tax waxoo ci passation de marché yi ñuy def nga xam ne du jaar ci yoon lan moo tax waxoo ci député yi nga xamante ni dañuy taxaw naan ay député Macky Sall lañ di jaay nit ñi doole jël Ousmane Sonko lever immunité parlementaire am te teguñ ko ci yoon Clédor Sène di def liggéey bu am solo donte passé am ñun yàlla rek moo xam man wóoruma ndax moo rey Maître Babacar Sèye tuddoon nañ ko ci nit nag yàgg nañ ko tudd ci meurtre dem bam yàgg setal ko fekk du moom loolu jombul kenn mais kenn mënul prouver ne moom moo ko rey et puis bu rayoon nit sax voilà nit la dafa am ay droit sénégalais la am na droit wax ci réew mi nit nekkul ne dañ ne da ngay rey nit rek amatoo droit wax man ngaa juum rey nit même l'islam buy wax na sax boo reyee nit ñu rey la mais boobu dafay fekk yow nga tay ko am na nit ñoo xam ne mën nañoo rey nit te duñ ko tay ak lu mu mën ci doon daal nit la dafa war am ak ay yelleef Clédor Sène lu muy def moo gën foofu li Mamadou Ibra Kane di def liggéey bi muy def di édifier Sénégalais yi bu ko neexoon mu transhumé def ñoom Pape Samba Mboup ak ñoom Farba Senghor créé woon nañ fi seen benn mouvement Pape Samba Mboup ak Farba Senghor nekk fa di wor di jaar ci suuf di dem di wax ak Macky Sall mu weer leen divulguer seen ay message donte loolu sax rafetut waru ko woon a def délit la mais nag ak am na traître yoo xamante ni il faut nga weer leen quoi te pourtant moom mënoon na ànd ak ñooñu dem ci Macky Sall moom mais gëm na ne am na lu mu war a apporter réewam gëm na ne Macky Sall nu muy doxalee tegu ko ci yoon tey tegu ko ci yoon ëllëg gëm na ne moom bu noppee dafay trahir Sénégalais yi li mu xam ci suñu ay ressources minières ak ressources naturelles yi mais mu ngi def ay gëstu jour te nuit di informer Sénégalais yi ñu koy invité ci plateau télévisé yi muy wax Sénégalais yëpp bëgg ko ci mais nit nekkul ne da ngay xool ci passé ba pare nar kaa bonal li amoon am na ba pare jeex na passé nañ ko kañ mais lu ci am ne sëñ Mountakha warul recevoir kooku lu tax affaire bi du ci loolu Sénégal dañoo bëgg stigmatiser nit Sénégal dañoo bëgg bonal nit Sénégal dañoo bëgg xeeb nit te loolu jikko yu gën a bon ci àdduna bi mooy xeeti jikko yooyu noonu koo gis mu ngi jàpp ne moo gën moromam loolu bokk na ci li ñu tardeel koo gis rek mu ngi defar boppam ba mu rafet jël nit ñi bonal leen na ñii baaxuñ man maa baax même ci ay côté juddoog ay côté ay sant ak yooyu yëpp dañ ci stigmatiser ay nit diw nii la sant kon nangam la tëggal la géwél la lii la man ay dara laa sant wala maa ngi sant nangam man shérif laa sama yaay nii sama baay nangam sama maam nii boo xewlee géwél yi ñëw ndax la sa maama fi defoon lii sa maama fi defoon nangam sa baay de moom bi mu demee fii def na fa laa ngay xoggaliko di glorifié wu foog na yow yaa gën nit ñi te kenn gënu fi kenn ay affaire yi jaam ak ay tëgg ak ay géer ak ay shérif ak yooyu compté wul mën ngaa nekk sëtu yonent bi te doo def lu baax mën ngaa nekk doomi sëriñ te yow doo mel ni sëriñ ba na mel di def lu bon loolu gis nañ ko fi ba taay nañ bàyyi di juger nit ñi ci seen ay acte
nañ bàyyi di juger nit ñi ci ay fait nañu bàyyi di juger nit ñi ci ay juddu nañu bàyyi di juger nit ñi ci ay famille ay kii nii la sant man nii laa sant kon kii tëgg la wala kii ne kii nangam la man du ma sëy ak moom kii ne kii maa ko gën te yow ci ngay stigmatiser di ko wax yooyu doo bënn yaramam bi mukk ba mu génneel la deret bu weex wala deret bu bleu ñaari tànk nga am ñaari tànk la am ñaari bët nga am ñaari bët la am ñaari nopp nga am moom la am benn bopp nga yore moom la yore da ngay dee dafay dee da ngay lekk day lekk da ngay dem toilette day dem toilette da ngay sëy dafay sëy da ngay yëg bànneex da koy yëg da ngay yëg naqar da koy yëg léegi nag yàlla bind leen yéen ñëpp nga xool sa bopp ci ay sant ak ay juddu nga ne yow yaa gën kii pour lan wala nit ki am na problème ak justice wala nit ki day saaga wala dafay mandi wala dafay da doon jaay boppam nga ne ko yow nit ku bon nga baaxoo sànni naa la fële ñii sàcc alalu sénégalais yi nag ñooñu ku leen gën a yées suñ jikko yooyu il faut ñu jëm ko changer ci Sénégal man de gëwma yooyu man gëwma ay affaire yu géer ak ay géwél ak ay tëgg ak ay kii man maay shérif beeg maay tooroodoog xawma maay nangam yooyu amul ça n'existe nulle part yooyu amul égalité dafa war a am yàlla dafa fonk nit wala xadd karam naa bani aadam la wax yàlla stigmatisé wul kenn quoi nit ñi nag mën nañu rawante ci ay daraja loolu mën na nekk ci ak ci ay jikko ay valeur unzur kayfa faddalna ba'dahum ala ba'd wala al axiratu akbaru darajatin wa akbaru tafdila yàlla nee na xoolal ni ma gënalee nit ñi ci ay jikko fii nii ci àdduna bi alaxira tamit daraja yi noonu lay sutantee daraja yooyu noonu ay jikko la rek jikko yi rafet mooy makaarimal axlaaq yi nañ jéem a soppi suñ jikko yi bàyyi xasante bi bàyyi waxante lu ñaaw respecté suñ kàddu am kóllëre fonk nit ñi fonk doomi aadama yi gis nga doomi aadama da ngay fonk sa moromu doomu aadama mais da ngay gis benn doomi aadama boo xam ne moom day jàpp ne nit ñi moo leen gën moom te moom du dara moom day dee dañ koy gas ba mu xóot suul ko ci suuf si comme li yàlla wax ne minha xalaqnaakum wa fiha nu'idukum wa minha nuxrijukum taratan uxra yàlla wax la loolu nga ne yow jullit nga ci suuf lañ la defaree te ca ngay dellu léegi ngay xeeb nit ñi yëkkati sa bopp ba ci kaw jël nit ñi wàcce leen ba ci suuf mais loolu pour lan te loolu dafa bëri ci Sénégalais yi mën a wor am na si ñoo xamante ni tamit noonu lañ mën a woree heure booy ànd ak ñoom bu ñu jekkoo ñu wor la am ñoo xam ne bu ñu amee succès rek commencé nañ yëkkati mbagg commencé xeeb nit ñi ku leen au téléphone duñ la jël boo leen envoyé message duñ ko lire humilité zéro modestie zéro respecté wuñ nit ñi faale wuñ doomi aadama yi te nit ñi mel nit ñi ñoo leen koy def yow naka ngay melee nen am succès nit ñi jox la succès bi ba pare nga bëgg a xeeb nit ñi loolu lay Ousmane Sonko di wax chaque jour Ousmane Sonko loolu lay wax nee na lan moo tax gars yi foog ne ñoom ñoo gën nit ñi parce que dañoo nekk ci kaw pouvoir bi yore nguur gi jàpp na ñoom ñoo féetee kaw Sénégalais ils sont au-dessus de tous les Sénégalais pour lan il faut être modeste et humble humilité dafa baax ci doomi aadama nit da ngay oyof nga bàyyi xel ne lu mu yàgg-yàgg da ngay dee da ngay feebar sa bopp bu méttee da nga koy yëg boo amee tab yëg ko da yàgg ñëpp a yem gënoo fi kenn gënul kenn yàlla ne ki gën a ragal yàlla moo gën ci nit ñi inna akramakum indallahi atqaakum waxoon naa ko sànq nañ def loolu ci suñ bopp yi te jéem a soppi suñ jikko yi yàlla ne inna allaha la yughayyiru ma bi qawmi hatta yughayyiru ma bi anfusihim suñu jikko yi du yàlla mooy wàcc di ñu ko changer bu ñu bëggee am changement dëgg ah nañu bëggante soppante defar suñu jikko yi bàyyi xeebaate bi bàyyi wor bàyyi di sous-estimer ay nit bàyyi di stigmatiser ay nit loolu dafa ñaaw te Mamadou Ibra Kane lu mu def foofu rek lañ ko mën a teg te bëri na ci ay morom amul dara lu mu gënee Assane Diouf Assane Diouf c'est un digne fils du Sénégal c'est un honnête citoyen moo Clédor Sène ñoom ñëpp dañuy xeexal seen réew nit nag bu melee nen sax bu njëkk ba tuub sax ba ne léegi man li ma nekkoon génn naa ci sax voilà loolu terewul warul tax ñu lay fàttali sax sa démb te ñooñu sax dañu fay defut dara lu tax ñu naan ay dañoo war a tuub ak nanga moom dafa wax ci chronique bi ne ñooñu dañoo war a tuub maanaam dañu war a repentir mais ñooñu lañ leen def moom mën naa am ma ngay def loo xamante ni tey ci suuf mais lu bon la te kenn xamu ko kenn xamu la fii yàlla moo fi yore sutura yàlla mooy suturaal nit ñi mën naa am moom Mamadou Ibra Kane ma ngay def lu doy waar lu garaaw loo xamante ni ca suuf la koy def te tey bu feeñoon tey moom dootul tekkeeti dara ci àdduna bi
ñoom Assane Diouf au moins engagé wu nañ bëgg seen réew te ubul watani minal iman seen réew tax na ñu tëj leen kaso ay yooni yoon donte du ma cautionné sax ay saaga man wax dëgg yàlla waaye di saaga nag warul tax nag nga bon wax dëgg yàlla nit ki buy def erreur da nga koy wax na ko yaa ngi def erreur jëm ko récupérer pour mu changer parce que société sénégalaise bi ñëpp xam nañ ne bëgguñ insolence wax naa ko sànq ne nit ñi bu ñuy saaga sax ci suuf la ñuy saaga am na ñoo xam ne tey bu ñu meree nekk seen kër mën nañ saaga seen njaboot mën nañ saaga seen ay xarit mais doo leen invité télé wala rajo wala ñu toog ci ay réseaux sociaux wala ñu toog ci benn xew ay nit ñu bëri di fa saaga donc yooyu yëpp daal nañ ci bàyyi xel bu baax a baax jéem a soppante bëggante comme nuñ ko yàgg defee voilà ku nekk respecté sa morom jox sa morom cër te fonk nit ñi man mii laay bi ñàkk fayda yi may def rek am na ay nit ñoo xam dañ may bëggee di ma envoyé message ku ma envoyé message dama lay tontu da may au téléphone ma jël la nga laaj ma sa numéro WhatsApp ma jox la sama numéro WhatsApp boo ma ooyee ñu waxtaan dama nekk dara du ma tus ma nekkoon voilà ci nguur gi sax man faalewu ma yooyu ak lu ma mënti nekk su ma amoon yenn succès yu mag a mag yi donte aw ma succès du ma dara du tax ma xeeb nit ñi ah damay bëgg nit ñi respecté leen xam ne ñoom succès bii ma am ñoom ñoo ma fa teg donte aw ma ko quoi damay wax ak ñi nga xam ne ñoom ñoo am succès di xeeb nit ñi ak yooyu quoi ñooñu laay waxal quoi voilà àdduna amul solo quoi nit da ngay oyof xam nga wàccee sa bopp quoi ku wàccee sa bopp yàlla yéegal la ku yéegal sa bopp nag yàlla wàccee la voilà donc ñu ngi remercier